Get ready, get ready, get ready. Waa père. Malik mon fils. Naka suba si yaa ngi toog. Togguma de damay dawal vélo. maa ngi nii si kaw télé bi di double oto yi. gisoo ma. Waa père yow looy teg nii. xamoo lu may teg nii. yaa ngi ma gis ma toog di féexlu nga naan ma ba xam yaa ngi toog. dof deful la wala tay taylu. mais père jarul ci potu yow tamit waxin la rek. waxin mooy lan. waa père baal ma maa la tooñ baal ma xaaral ma dugg gaale lëz ñëwaat. waaye doxal dox bi jàppee ko nii rek wër ak doxaan rek. Get ready, get ready, get ready. Yeah, yeah. yaa ngi dox si ngelaw. 10 heures passé na de ndumbe xam naa léegi mu ñëw laaj ma dépense te dërëm yoruma ko. salaamaaleykum papa Suluxu. maaleykum salaam. kii kan la boppu gaal. papa Suluxu wax naa la nga bàyyi di ma lay wax boppu gaal. yaa tax ba waa koñ bi ñëpp di ma lay woowee boppu gaal. waaw ok dootuma la wax boppu gaal. Saliou nekk fi de bu dee moom ngay seet. déedéet seetuma ko de papa Ndiogu moo ma dee yónni nee na pour ma jox la lii. 10 000 francs. juumoo kuy papa Ndiogu. déedéet juumu ma de mu ma day wax dama nga joxal ma 10 000 yi Alaaji Suluxu. Ndiogu boobu de xaw ma ko waaye yal na ko suñu borom fay. xamul sax fi mu ma jëlee. demal nee ko sa papa Suluxu nee na jërëjëf. Dumbe yàlla dikk na de. kaay dem marché jëndal ma ginaar tey ginaar lay añee ko koriko. salaamaaleykum. waaleykum salaam. góor gi na nga def. en fait xale bi dama ko yónni woon jox ko 10 000 francs ma laaj ko mu ne ma. yoo la jox xaalis bi. waaw man la ko jox de. fii la ma fekk ma banque trop sax. mu ne ma Alaaji Suluxu papa Ndiogu nee na ma jox la 10 000 yi. déedéet waxuma ko Alaaji Suluxu de Alaaji Souleymane laa ko wax. Souleymane sama grand frère la dafa feebar moom laa doon jox 10 000 yi. moom de waxuma Souleymane Alaaji Suluxu la ma wax. Suluxu ak Souleymane suugee leen boole. waa dëgg la waa léegi ana 10 000 yi. dépensé naa ko. jox naa ko soxna si bu yàgg mu dem marché jëndi ginaar. lan ginaar yow biñ la joxee xaalis bi léegi même pas 10 minutes après 9 minutes nga ne jënd ko ginaar dépassé ko góor gi baa si caaxaan. 10 minutes ngay wax yow 10 minutes buñ la si tëjoon si nekk ak gaynde lekk na la ba seeñu say yax. ah bon loolu nga may tontu. waaw 10 minutes mënatoo si jot yow tamit. waaw baax na. maa ngi dem de mais en tout cas xamal ne ginaar gi doo ko lekk yow. duma ku ñuy tooñ de danga maa xamul nag moo tax nga may tooñ waaye baax na. dinaa la booleeg samay jinne ñu lekk ginaar gi duma waale la ba nga gis ko. xool kat bopp bu gàtt bi mu naan jinne yow boo dee yàlla tawal bulet ñi xif lekk doo dara njaabal laa la wax ak sa ñuulaay. ginaar gi pare na de. bismillah. ku ma dóor. bismillah. wuy sama ndey yow yaay yaay. allo patate chaude sañse naa ba pare de ma ñëw wala. ma xaar tuuti. waaw ok baax na mais envoyé naa la 10 000 francs de ñaari junni gis nga ko. voilà jëndal ginaar nga saaf ko ak tuuti pomme de terre bu mu am diwlin de. voilà bu ci def diwlin. ok j'arrive. salaamaaleykum. Alaaji Suluxu na nga def. xoolal dimbali ma rek ngir yàlla tey kenn joxuma dara. benn xale ñëw fi joxuma xaalis. loolu indiwuma fi dama doon romb rek gis sa kër ma ne xaaral ma ñëw jaar ziar la. siyaar xanaa bi ma sa jinne yi dóore ba may bëgg a dee nga may soog a siyaar. tamit loolu paase na Alaaji Suluxu. loolu danga maa tooñoon rek ma ne naa la booleeg sama jinne yi ñu faj la. comme njaboot gi ñëw nañ fa sa soxna ak sa doom bu góor bi ñëw nañ foofu baalu ma te jullit ñun ñëpp ay jullit lañ ma ne garaawul baal naa la aduna amul solo. yow kay léegi maag yow jàmm ak salaam rek la ñuy sekk bu soobee yàlla. sa jinne yi dañoo soxor trop surtout ku yor fiilu courant bi kooku moom ni muy cawee dina mës a rey nit. moo dalal jàmm yow kenn dootu la caw jinne yi duñ la gisati yow sama xarit nga moom jàmm rek.
waa léegi xoolal téyel ma saag bi lii ma dem xooli sama grand frère bi Souleymane maa ngi ñëw léegi rek du ma yàgg. déet taxawal mbaa wóor na. mais bien sûr wóor na maa ngi ñëw léegi du ma yàgg sax téye ko rek. damay bañ nga waat leen de ñu ñëwaat fii di ma caw. non du si am duñ la laal téyel ma rek yow bàyyil noonu rek duñ la def dara. waaw baax na kon tegal ci suuf. ok maa ngi ñëw léegi tegal noonu ba ma ñëw bu ko laal de. ok t'inquiète pas. mais saag bi xaalis moo si nekk yow. kii xanaa dafa dof. kii ñëwagul de xaral ma rocc ñaari junni waay wala ñeenti junni du ci xam dara. wuy sama day waay hé Sulu xaalis bi nga jël delloo ko si saag bi delloo ko balaa ngaa gaawal delloo ko. Alaaji Sulu yow lan moo tax nga dëgër bopp lan moo tax maani woo ku la laaloo xaalis bi si biir saag bi. xam laa la wax laajuma la sa jinne yi dañoo bëgg ay dóoraate trop di dóore nii rek mel ni ñu dof 20 000 francs kese laa rocc ñu bëgg ma see rey. ah da ngay wax acca caw leen ko daabali leen caw leen ko ñuus leen ko virip waay dinañ ma rey waay génn leen yaa ko nii waay sama daay waay ma génn leen waay hey ku ma dóor monsieur le parisien bu fekkee yow la fayoo ma yii de non kenn nekku fi di waaye xam nga dóor li waaye jël sama xaalis dem sama yoon. hey woy sama nday grand kay hey ñu may sot ha woy sama nday. Get ready. Assalamualaikum groupe les anciens combattants maa ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen wax namoon naa leen koor gi nag moo taxoon ngeen gëj ma dégg mais du dara xiif laa mënta boole ak wax ju bari xaaral ma ñëw vocal patate chaude balaa mu may mere ma patate chaude naka mu mbaa mere woo ma keroog bi ma lay woo Ndumbe moo ma bett nangu sama téléphone quoi mais t'inquiète pas dinaa la woo su ma jullee takkusaan ba pare. ok I love you. asalaamaaleykum góor gi na nga def vous allez bien. waaleykum salaam. alhamdulilah. mais góor gi xamoo fi kuy dagg garab. dagg garab. oui je veux couper mon arbre. ah waaw tu veux couper ton garab. oui c'est exactement ça. et toi tu ne peux pas me couper mon arbre. xoolal duma sa morom de kilifa gu toll ne man nga naan ma kaay couper ma sama garab. yow foo dëkk sax est-ce que sénégalais nga. mais bien sûr monsieur je suis sénégalais. je vis en France. France. Paris Saint-Germain. mais bien sûr. attends monsieur pour les couper les garab tu payes de l'argent. mais beaucoup d'argent même. je vais le couper. je suis un ancien coupeur de garab. ah bon. bien sûr. tu payes combien. ah je paye 100 000 francs. téeméeri junni. bien sûr. attends je prends mon jaasi et mon semmiñ. je vais te couper ton arbre tout de suite. non grawul yor naa semmiñ. on y va alors. yow ëllëguñu. c'est où. on y sera bientôt dans 10 minutes c'est dans l'autre quartier. ok ana 100 000 francs yi mu ngi ak yow. oui bien sûr. waaye garab bu ndaw bii la. moom la kay indi naa fi 3 personnes. mais ils n'ont pas pu le couper mënuñu ko dagg. ah ñooñu ay yambar lañu. ponkal bi ñëw na. ok soo paree nga woo ma maa ngi si biir ah. ok cag-cag laa koy def. ñëw jël samay téeméeri junni. hey ku ma dóor monsieur le parisien bu fekkee yow la fayoo ma yii de. non kenn nekku fi di waaye xam nga dóor li waaye jël sama xaalis dem sama yoon. hey woy sama nday grand kay hey ñu ngi may sot ha woy sama nday.
fan su suluxu nga moo tax ñu defaral leen livre bande dessinée yoo xamante ne les sketchs de suluxu la tudd dañoo jël quelques épisodes ci saison 1 de suluxu bi defal leen ko ci benn livre A5 bu 40 pages vacances yi agsi na te xale yi dañu war a am loo xam ne moo leen di wéttali ba duñ doxi c'est sur commande nag ndax nit ku ne day am turam ci livre bi mu commandé looy xaar wooteel ci numéro boobu pour commander sa livre jëndaaleel sa doom balaa moo jeex en attendant saison 2 suluxu bi di agsi parce que saison 2 suluxu boobu ñëpp xam nañ ni yéen ñëpp xam ngeen ni day toj